Bamba Bamba style. Washington DC jerejeufete ana da bax ñu bokk yaay Serigne Bamba Mersek Ndeysan Caporal Bawo Ndiaye kene ko dag ndat yi Leko Saja Alin Badala Saja wax len ko Saja Alin Badala Saja wax ko Saja Alin Badala Saja Del Saja Saja eh mamba dela min pay drop ben waga pay Cheikh Yagi Ganda Ana Usman pay drop ben waga pay Ibrahima Cheikh Yagi Ganda Ibrahima Ceylon Neko Ibrahima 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 Fallu Mbaw Saja Mustafa Fallu Fallu Jamanai Bambala Sarabunda Salama Omar Sarabunda Salama Omar Sarabunda Salama Omar Omar Mamadila Min Maiga Omar Omar Les Andrés de Fati, président Lemine Gay, les condamnés, Sherry Wish. Aline Badra Gay, Kura Kuda Kuda Moussa ngon bim waxe ba pare dafa dal di jël Mamadou Lamine Mayga jox ko micro bi Mayga ngi ni Khalil Majara mu ni waati soro Omar jere jofa te roqe gey Léa Yagi Ganda Wado Abu Baki Balak Maram Isaac Sayo Mamor Jaram Usim Kibrokani Wado Ato Diago Benina Wado Ato Samawage Abdul Abu Baki Rima Bakalko Tarigin Dantagin Tarigin Dantagin Tarigin Dantagin Cheikh Yagi Ganda Kiba ay jamor sibi bu jexé na ngeen préparé xamni lepp luy gagné sen wét na ngeen ko pouf Chez bouy dam rab wala lu meunta don ma barade bu ngeen tek ma fourné gaz pousseen ko ma ngi dik suma dikaté dina metti ci yende ni wé len di yane day dis targé jeun gën dal ki ni ba ki ni mor Chef Yagi Ganda
Zik FM, Dakar. Cher Yangi Ganda. Zik FM, Dakar. Cher Yangi Ganda. Zik FM, Dakar. Wow, wow. Ustaz,
borom yobuluk fajar ngi lay beggé baxa bax jajeuf borom annour ZKFM Cher Yagi Ganda ay ci ba ci gog tay ñu ngi and ak promo bi nga xadi mo ñu gungé pisbe témèr lay jar nga am ci ngañaayuk crédit 5